ñoo ngi nii nag ci géttu Cheikh Ibrahima Fall waaye lii mooy jëf ju nu nangu sëriñ maam Cheikh Fall Khady Faye daa yëkkati juróomi nag jox ko sëriñ bi tey jii di lundi di le 16 mars 2026 nag wi nagu aland la wii moo ko joxe wee moo ko joxe yeneen naar yi nag yi ñu nga ne ci oto ba waaye li tax ma xam ne sëriñ bi nangu na jëf yi moom mi joxe jëf ji daa dem nëbbatu ji ba oto bi ñëwee ba mu taxawee ni sëriñ ci oto baa ngi nii ñuy sant ak gërëm fekk nu ko fa moom daa dem dama ne gaañ lii mooy jëfi xol yëkkati sa alal joxe ko pare daw nëbbatu ci ngir bañ ko la gërëm ndax dafa jëf rek te yàlla tax sëñ bi Khady moo wax ni yàlla amul kumpa ku jëf te yàlla tax sama borom mi aji bind ji dana la fay ndax yow mi jëf xam nga ki nga jëfalit xam na waaye xam nga ne jëf ji jëf yéene dëgg la sëriñ maam Cheikh Fall Khady Faye ñi nga bokkoon Cheikh Rafal ñëpp xam nañ ni jàmbar ga bii mooy juróomi yoon ngay ñëw ci kër Cheikh Rafal te waxtu woo ñëwee la nga indi mooy gën foofu la nga doon indi xool nag yi moo ko fi indi nagu alante yële ngeen gis moo ko fi indi waaw te juróom benn nag yi toll ne la fa indi ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi la tànd ko wér wasalaam waaye ñoo ngi nii nag ci géttu Cheikh Ibrahima Fall gi waaye daayira Taximaan yi Nooru Daarayni ñi nga xamante ne mooy ñi nekk Dakar ñoo dajale woon seenu ñàkk tey indi ko ci kër Cheikh Ibrahima Fall waaye waxtu ba koor commencé ba léegi ñoom sëriñ bi indi seen doole indi seen addiya ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi waaye bi ñu demee ba koor gi bëgg ak ci cappaandaw la dañoo xam ne kat war noonu yëkkati ab gàtt jox ko sëriñ bi ci lañ jënd nag wi nag indi ko sëriñ bi xam nga ni ñii de képp ku nu yef boo matalul mën na laa dimbali yóbbu la fa nga bëgg a dem te nit ki day laabir ci li muy liggéey waaye ñoom laabir nañ ci liggéey li muy liggéey ndax lii kat du jëfi xel jëfi xol la nit ki jëfi li mu nekk jëfi xol mooy waral bi ñu ko yëkkati jox ko sëriñ bi dañ koo xeeb lool ba jaral sax ñu yëkkati ay rongoñ tuur ko ngir xeeb gi nu xeeb lii waaye ñoo ngi ñaan ci dooli Cheikh Rafal bu déwénee yàlla na sama borom dogal ngeen jël ay oto duy ko ay nag indil ko Cheikh Rafal lii mooy mbir mi fi toon nag wi ngeen indi amul bu fi indi woon junniy nag taxul mu raw leen ci koor gi ndax yéene la sama borom di fay waaye dañ ne yéene juñ tàmbali dañeen tàmbali ngeen seen yéene ndax lii ngeen yëkkati jox ko sëriñ bi kat xam ne jërul benn junni jërul ñaari junni jërul ñetti junni ay koppar ngeen ko jënde ndax nag bi nagu tànneef la waaye ki ngeen koy jox nag alal li tànneef la soxla ndax da koy jox Cheikh Rafal Cheikh Rafal jox Sëñ Tuubaa jox Rasulullah waaye ñoo ngi nii nag ci géttu Cheikh Ibrahima Fall gi waaye ànd ak sunu jàmbaay ji sëriñ maam Cheikh Fall Khady Faye moom soxna Khady Faye moom sëriñ Ibrahima Faye waaye sëriñ maam Cheikh Fall Khady Faye moom sëriñ Assane Fall naa ko sara di lekk seen bi xëy di borom Daaru Bayre waaye lii wane na ni rek gi mu nekk sëriñ bi jaay na ko jëndi ko ak talibe nag wi moo ko fi indi nag wi moo ko fi indi nag wi moo ko fi indi am na yeneen ñaari nag yu nekk na la ci oto bale gis nga ko mu nga ne la ñuy wàcce kon muy juróomi nag waaye nag pareegu ma dama lay wan ne nag yi mu indi woon barki démb waaw nag wi moo ko fi indi gis ngeen ko nii nag wi moo ko fi indi nag wi moo ko fi indi nag wi moo ko fi indi nag wala moo ko fi indi nag wala ci ginnaaw it moo ko fi indi waaw gis ngeen ko nii lii lépp sëriñ maam Cheikh Fall Khady Faye moo ko fi indi te lii ñaari indi la yeneen ñetti indi yi ca ginnaaw lewatal nañ ko ba yóbbul ko sëriñ Touba dama bëgg gaañ xam ne sëriñ maam Cheikh Fall Khady Faye mi ñëpp maasee na ni jàmbaral ta gaynde la ndax nag yi mu